swim in your own compound away from stress, or you want to stay in conducive environment? Are you worried about how to get your own land at a reasonable price with a comfortable payment scale? Because Dabojula Real Estate Agency, we are here to ease all your worries in getting your own lands at yes reasonable price. Dabojula's Estate Agency has lands available on sale at a very reasonable prices located strategically at the coastal settlements such as Sanyang Sansanding Phase 1 and 2, Sanyang Barcelona, Jam City, Sambuya, Penyem, Birkama Jida, Kairakunda and Salaji, Sanyang Barcelona Estate, Sanyang Seaside, Jambanjali Estate Phase 2, Penyem Estate, Yaran Mamba Plus, Salaji Individual Plots, Tubakuta Estate and Gunjur Sambuya. Plots are available in different sizes depending on your choice with a comfortable payment plan. We also do exchange land for a car or a car for a land. For more information, you can kindly visit our main office at Bulsubi Roundabout opposite Afrimet International Hospital. Or better still, you can reach out to us on the following telephone numbers: +220 99 47 270, +220 2187 171, or +220 3155 444. With Dabojula Real Estate, customer satisfaction is our main priority. te tomu Ousmane Diawlati Malick Nana Alkalo man tamit wax dëgg yàlla yàqu-yàqu bi laaloon nañu daanaka Gambia yàqu-yàqu bi am na ñu bëri ñu mu laal fii ci dëkk bi fii tamit am na ñu mu laal ba bindoon nañ seen tur ñoom ñëpp bindoon nañ leen waaw yàqu-yàqu bi moom ci nawet bi passé wax dëgg yàlla am na fi trop amoon na fi am na fi doole yi tamit waaw man suma boppa nag mënumaa wax estimate kor ñaata kër la waaye suma rakk ci boppam bindoon na ko yëpp alaaji yaakaar naa ne mu ngi ñëw kool naa ko mu ngi ñëw bu ñëwee tamit xañ na jombul moom yi amoon problème yëpp dana ko wax waaye gis nga senga bii ngay jàkkaarleen nii dafa demoon ci nawet bi lañ ko liggéeyaat waaw ñaari kër nga fële léegi mun ngaa dem ba ci foofu nga seet leen ñoom yëpp dañ yàqu képp koy jógee kase wa di ñëw gis nga ñaari kër yooyu ci yoon wi seeni borom nawetuñ fa amuñu ci benn lifin boo xamante ne ni man am naa ci xibaar boo xamante ne ni ñoom am nañ dimbal lu jógee feneen wax dëgg yàlla yëguma ko su fekkee am na yëguma ko xanaa am na benn ndimbal bu président bi defoon am na ñoo xam ne ñu bëri amoon nañ ci xawma ñaari téeméer ak ñaata la daal waaye loolu amoon na parce que suñ kaw gi fi wax dëgg yàlla nawet dafa toll foo xamante ne pour lekk bi ok kon su fekkee demee na noonu nag nga dal di jàllale ko li nga yaakaaroon pour war koo mën a buggee nawet bi wala li nga yaakaaroon pour boo demee ba ci biir nawet nga mun koo war a mën a lekk su fekkee loolu fi ñëw na yàqu-yàqu am na ca itamit jafe-jafe laay gën a indi rek te amuloo leneen loo yaakaar jafe-jafe laay gën a indi rek waaye nag wax dëgg yàlla pour ñu wax ne mu ne ñu ne ñooñu amuñu woon jafe-jafe am nañ jafe-jafe de wax dëgg yàlla parce que waaye yow ñi nga xam ne yow ki nga xam ne yaa leen war a dimbale ci dëkk bi tamit su fekkee amuloo doole boo leen dimbale yi tamit benn tey affaire du sotti dara du mën a sotti. Amadou Sidibé alahalo a maneda bakele a jaweda bake kato mo ladula na ketani ñama doro yalo mo korole ñaadi comme ça mo ladula a ma ñiña ama mbeteya a ladula ma mbeteya ado ni sama min temetate wole ni sababu kato jani ngombe ni dama darala family to ma ladula soto o mo problème dol kato ngana samale kono dinin siata adu imam wara nte damale ka dogo ke ni dinin fema na sombe masi mi batona ka fo kombe bum wara ma bale lola adu ni ikane menjete ni tole sama minata ayeni ne samba fo ka lani nenkan wala tuna ni dulani man o mantinye ni do yale o tinyatale ni min boytate o bele tata amulu bangu watre bangu mulolem wala tuna nata fefero ke fo ka simento sankani dolo dine motan ani lulu wole be mbulu adu kelenda wale be karana mbele be dine aynal ba male kala jante katalla karambo bare ni ba male kala jan fo sama banta bri sama banta nata ni dole fere sama kono
nata kudu dondo modo bulo ka ni simanti sanka ni bololo jani jibe banna nata ni lo sai itol sauntaje kabri sauntaje ndefene nata ni kurge landi ka saunja akan don bakele kato ni be tembo do nyanda inya illadula anne man kudo so do illadula nyanta nyinyala bari ni illadula manyinya umu maneta bake ha mambete amfe ha ni semya temena ni mfoya ba menata sutola wole na korda bejanya ani tajane fosate na korkade fosate do ata mol bijang ni fan ni ni bombu weda ni kamfa mo kana sukuno ja ani wutu be bula wata mina ni bum fula be semya kono le nya do ko ni boyda na semya do ko tinya tale kadu ni bombo da semya kono da dati bulu fero man sotoji adu na semya kono ni punya yam batandi kabri ni keda da dati yam fante semeni fula le ke am bela la lu kono mandu ni la sote be bongo no pour ni dol la mol sonda sa te kono fo ye mako ye ni lo kataba ni lo ra semya kono le jiyo kono ya lo fo ye ni imaye ye ni ko kete mi tomin to la ya pimpi man kudo soto adu mama ko la soto ro semya kono afanya ayembra ni yama ntambe fono la ite fan ya ajeli asamalali kata tala futli ta ani lulu jido mana wole mol makui kala bantale fo ni korokati soto adu ni fam semya do ni monole sang ka ke bungo no ni korokati betian ni fefe na betiara ni jinara ka panin ta kalo ni jibe ke la tesi no la fon ni pani watu la pani lulu pani nani sudo ni mi faranko yele mangana pani dosi ni mi faranko yele mangana pani dosi anye semya fefe lo fo nata semya na raba ado semya bandu la fane sai semya tinyara le femman soto ni mbo mi pani mole kam mako ikalo pour nye mo sonju kalo man ko du soto du moro man soto du man soto nyo man soto andel ko be de ko no jande de mi alo kabo ni mako ila so masabe mako no la ari moy mako nyama de fu ala kadum be bola nyama fu ala kadum ni mbada mota dam fola atunya mota dam fola na some mu mindi ani ye mako ila so adela nyere kalu pendambulu ni fan kalo mole ka mako kalo adu kenya tiji bolo moko nde dumuro ko fola dumuro nga kele de yalo duna ni be bolo la kenya yama ala si daminda be min dum ray bo so la ma aman sono ya ko man sono ya mo de ni ma ko sona ko foyle man sono ya jang ngoni bo min fola mole ni masa makoy no ani mo ko ngale mi alo ibe te ka makoy ni makoy be jala mbak kadu da dulati jang ni mbum fene fle abe dugola fu mbakar ko talanta ko la fo ni nyanta la ka fengon tembulu me batale ko no ja semi fono ole won de umben kande rasadoli parce que fo na kutubon ayo bindi anna ni bon aya kangra be wili bo nyina somya fene amabedeya sai na nyo sodoli dem tatime bodo lulka bon anga bolo gorogole la anga wodile tas juluta julal bolo gorogola ka enfant bolo ambole gele ko no ya fonya na kutubone aya bindi katala kan ni fene wili bon on ici ante ma samya temeni ma fexito ma tesi seto nga nyobodo lul damale seto bo anga dimaya bolo gorogole la anga gorogo kudu leta ka demba bolo la ole be mfeya begele o tan ani shigi ngoni mbe montro kono halkabi parce que nga ta molo le dondo mana ko donu fefe mata osara nga ole dondo kana umpambolo la voilà mbeta puru ka alkan mo gaywa no yo ko do so dal fulu kam umpande mewla o be diala ni bakki o be diala ni ko se kon dem begele akono de ni ko do so do kan da dimba bulo o be diala ni ko se begele adro mo fu tuji so sante be nini voilà nakutu bon be bira kana kangram bon mene kangram be wili bon fla be wili ni sama fonyo kai ala tinyaro mota o dan fono la korra be jan ni tada jin isa ja tinyaro kaji tinyaro sombe warta nyode mari tinyaro kai
o katale ni sate be tiaro kata momo la korra kono yaji sama kono dol fota la dulala bon borin dula siata mo ni man la dula soro iba munikala fo kola yana yaji ni man la dula soro balo ko kola sinano bawo ni te ni balo be bulu man la dula soro fe balo wa fe la dula ko teraye yaji bon o sifal akana ni kola le kala kola kan no kada doron ayo kolle buka betea sai fonyo e mol mantora dol bijing ibe dogola yebun lo amambang dol bijing wol ma lo no fang hanga be kola be wol fente bulu yaje balo ko problem wolati ni ko be korra lola ko ite bila mol balola so ni balo sahari man so de bulu ibe mun kala ko dan tel wala so mbawol nyama jang fonyo e tiaram nga jang asumbe warta ay molla bol samba lol bija e bon sama kata bol boita yo sain bombe bango bon ledi yalla bango ka ni sama kata kan fa e boy yo ite ko regete so no la kan ko tege so sama kata kan a boita sain tinyaro samba warta so ole bijandal o sama fonyo e tinyaro mi kajang asumbe warta iya fo nyaawonya samba warta bak yo sate kono sate warta mari tinyaro samba warta ni sate ni sate ni hayma assistant fo korra tan nani ayo sile yaji ala musa de baledi be ni sate tan nani korra dol bije ni froda jen sain ifam bala ba falale korra ti fe man tarabulu ala bon boita yo kenya telefon kolea do bije nala te kan e buka kenya sura la foni moye makoy ndolbe daniro kela masakunda ay kolea da nyaawonya ye makoy ndolbe ndolbe no mare lima makoy tabla mo soro ko degede anu kolea be la kolea kan dron anu fele sisan nyatirin samala mo be alon sa nyatirin samala e de nyatirin samala o sama do e tinyaro mi ngebulo e ma dada no sa sama kana ko dege mun de be kela o mun kolea ko ledi de so wole banto la. Are you worried about the delay in the delivery of your remittances? Jamono Money Transfer is your only solution with more than 9 years experience in remittances services. It's accessible, reliable, affordable, and convenient. Jamono Money Transfer is affiliated with Ajay Guaranteed Trust Bank Limited, Mega Bank, Apps, Reliance Bank, and many others. You can send and receive your monies from friends and families both home and abroad through Jamono branches at various strategic locations in the country with high standard customer service. Please walk into any nearest Jamono branch for efficient and timely service delivery. For more information, you can visit its headquarters at Bursubi, right opposite Afrimed International Hospital, or call on the following numbers: +220 3103 050, +220 3103 051, or +220 3755 522.